seen application Wanel TV agsi na ci Google Play mën ngeen koo télécharger léegi. plainte bi Cheikh Ndiaye defoon juge bi nekk conseil constitutionnel dafa xaatimoon benn plainte parce que dafa am ñenn ci waa PDS yi yu ko doon duut baaraam ne conseil constitutionnel dafa am ñaari juge yu ñu fa plainte moom juge Cheikh Ndiaye ak ki ñu ooyee Cheikh Tidiane Coulibaly léegi juge Cheikh Ndiaye moom nag moom ne moom dafa bëgg a laver honneur am parce que li ñu koy wax dañ ko taxal yàq deram ne dañ koo corrompre ci wàllum mbirum élection yi ci kaw loolu ci la jël benn kayit xaatim ko benn plainte dirigé ko contre si plainte bi nag alxam la tudd maanaam contre X la ñu wax bi mu ko defee mu dox ko procureur depuis mi ngi bëgg a yàgg procureur nag da cee aaju bi affaire bu amee assemblée créé commission d'enquête parlementaire commission boo xam ne dafa bëgg enquête bëgg leerlu lépp loo xam ne xew na ci mbir mi bi loolu nag bu ngeen fàttalikoo waa conseil constitutionnel génnoon nañ benn bataaxal ñoom it juróom-ñaari magistrat yooyu xaatim ko ne ñoom bëgg nañ mbir mi leer mais juuñ te démissionné wuñ voilà après Cheikh Ndiaye porte na plainte nag rax ci dool yi dem ba jox ko procureur jébal ko procureur bu tribunal bu grande instance bu Dakar bi xam naa procureur bu nekkee procureur plainte Cheikh Ndiaye boobu lay instruire la ubbi information judiciaire procureur mën na ci compétent parce que le magistrat il est victime dans cette affaire maintenant bu nekkee nag ci biir institution bi juge d'instruction dafa gis ne kat am na ñim interroger indi nañ ko ay preuves yu leer ne ay magistrat dañoo taq ci wàllu nger su boobaa procureur bu Dakar bi mi Abdou Karim Diop monsieur Abdou Karim Diop du compétent pour poursuivre ay magistrat même juge d'instruction bi mu saisiroon limit ay arrêté su boobaa le procureur de Dakar dafay jël xaatim kayit jébbal ko ministre de la justice ne ko ñun kat enquête bi ñu ubbi woon dañoo gis ne dafa am ay magistrats yi ñoon taxal ci corruption bi am nañu luñ ca laale am nañ ci ay indices yu wane ne laale nañ ci su boobaa garde des Sceaux dafay désaisir le procureur de la République de Dakar Abdou Karim Diop saisir le procureur général près de la Cour suprême parce que magistrat yi bu ñu defee infraction bu ñu ay crime wala délit Cour suprême moo compétent chambre criminelle yi nga xam ne monsieur Ousmane Diagne moo ko jiite léegi nag chambre criminelle boobu ba tey am na tamit commission chaque année Cour suprême day am commission d'instruction pour dossier yi nga xam ne dafa laaj instruction mu dem foofu commission d'instruction ba chaque année dañ koy taxawal ñetti magistrats yi ñoo koy jiite ak seeni suppléants noonu lay demee ñoom ñoo yor enquête beeg instruction bi yëpp ñoom ñoo koy defee police du ko def gendarmerie du ko def procureur ñoom ñoo def yëpp foofu lañ koy defee maintenant nag léegi nag situation bi loolu moo fi am ñaari cas de figure moo ma nekk su nekkee Cheikh Ndiaye le procureur ubbil information judiciaire là mun na ko ubbil information judiciaire procureur bu Dakar mun na compétent ma juge d'instruction bi compétent mais su nekkee dañu ubbi information dem ba si gis ne yeneen magistrat dañ cee laale bu boobaa tribunal bu Dakar bi dañ koy décider ak juge d'instruction bi jox dossier bi léegi maintenant jébbal ko ministre de la justice ministre de la justice ci boppam jébbal ko saisir le parquet général maanaam le procureur général près de la Cour suprême ñooñu nag ñoo yor lépp loo xam ne infraction yoo xam ne dafa taqe ay magistrat dañ cee taqee voilà lii nii boo demee ci la loi organique numéro 2007 sur la Cour suprême numéro 2017 sur la Cour suprême boo demee ci article 202 article 202 203 204 mu ngi fay wax ni ñuy doxalee magistrat boo xam ne wala haut fonctionnaire boo xam ne magistrat de l'ordre judiciaire wala haut fonctionnaire boo xam ne da ngaa tooñ yoon jalgati yoon bañ lay toppee délit wala crime loolu moo koy réglé. Votre application Wanel TV disponible sur Google Play. Téléchargez maintenant. Dans ce cas de corruption supposée qui secoue aujourd'hui le Conseil constitutionnel, nous savons que pour rétablir les faits, il semble que le juge Cheikh Ndiaye avait saisi une plainte contre X, le procureur de la République du tribunal de grande instance de Dakar, au fin d'ouvrir une information. Mais je pense que dans ce cas de figure-là, il y a deux, puisque le ministre de la Justice a saisi le président de l'Assemblée nationale pour l'informer qu'une information judiciaire a été ouverte. C'est juste dans le but d'arrêter la commission d'enquête parlementaire qui a été instaurée en ce sens. Mais puisque nous savons qu'une enquête judiciaire est plus exhaustive qu'une commission d'enquête parlementaire, voilà pourquoi lorsque une affaire qui intéresse la chose publique a été posée sur la table du procureur, les députés qui en voulaient maintenant faire, qui voulaient ouvrir une information pour en savoir plus, doivent surseoir leur activité ou la commission.
Voilà pourquoi, après la lettre de la garde des Sceaux, l'Assemblée nationale, le président national a saisi le président de la commission d'enquête, Abdou Mbow, et ce dernier-là a communiqué par lettre pour dire que la commission d'enquête a arrêté ses activités et a mis fin aussi à ses activités parce que une information judiciaire a été ouverte. Bon, deux cas de figure vont se poser. Si M. Cheikh Ndiaye se porte comme victime pour porter plainte pour laver son honneur dans cette supposée qu'il considère une diffamation, dans ce cas, le procureur de Dakar, du tribunal d'un grand instance de Dakar, qui se trouve être M. Abdou Karim Diop, peut-être pourrait le faire, parce que le magistrat se porte victime pour porter plainte contre X. Maintenant, il peut confier le dossier à un cabinet d'instruction. Dans ce cas de figure-là, c'est une procédure normale. Mais si au cours de l'instruction ou au cours de l'information judiciaire, le juge d'instruction, saisi par les faits, a considéré que cette affaire-là a touché d'autres magistrats, non pas M. Cheikh Ndiaye, magistrat, comme victime, mais a touché d'autres magistrats, dans ce cas de figure-là, le procureur de la République près du tribunal de grande instance de Dakar, qui se trouve être M. Abdou Karim Diop, ne sera plus compétent. Il doit arrêter la procédure et saisir par lettre le garde des Sceaux pour lui dire que vraiment, dans l'enquête, monsieur le juge d'instruction lui a communiqué un dossier dans lequel les magistrats sont mis en cause ou bien seraient responsables d'une sorte de corruption. Dans ce cas de figure, le garde des Sceaux, ministre de la Justice, va saisir ce qu'on appelle le procureur général près de la Cour suprême, qui est la juridiction compétente pour juger les magistrats qui sont poursuivis pour des infractions de délits et de crimes. Voilà pourquoi là où nous en sommes. Maintenant, au départ, ça peut être M. Cheikh Ndiaye victime, entre d'autres civils, des personnes supposées être, qui l'ont accusé d'être corrompus. Mais si ce sont des magistrats qui sont inculpés, là, c'est la juridiction, la chambre, la Cour suprême qui est compétente en l'espèce. Voilà, en l'occurrence, la chambre criminelle, à la tête se trouve le procureur général, M. Ousmane Diagne. Seen application Wanel TV agsi na ci Google Play mën ngeen ko télécharger léegi. Votre application Wanel TV disponible sur Google Play. Téléchargez maintenant.